jërëjëf mbokki internet yu Baol TV nuyuwaat nañ leen siyaar leen ñaanal leen jàmm ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm ni ñu ko baaxoo def ci bisu màggalu Cheikh Abdou Lahad ñu nekk fii ci kër Serigne Modou Mbacké moom Serigne Amsa moom Serigne Abdou Lahad moom Serigne Moustapha moom Serigne Abdou Lahad comme niñ ko baaxoo dundal at mu ne ñu ànd kook moom niñ ko baaxoo dundal ci sunna noonu la koy dundee muy xasida alxuraan ak li nga xam ne moom moo di bernde noonu la koy dundale noonu la ko defee ren ji ñu toog ak moom waaye Serigne Khadim Gueye la ñuy jox kàddu yi mu wax ci bis bi ni ñu koy dundale ak ñin àndaloon bis bi ak kàddu cant yi nga xamante ni danañ ko yëkkati jëmale ko ci ñi nga xamante ni ñoom lañ àndal liggéey bi muy dëkkandoo yeeg taalibe yeeg ñëpp Serigne Khadim bisimilah. nuyu ci kàddu Cheikh Mouhamadou Moustapha mi moom sëñ Moustapha mi Cheikh Abdou Lahad te di leen dalal te dina xamal ni ñëw ngeen seen kër waaye di ñaan ci daraje Cheikh Abdou Lahad suñu borom dool di tawfiix bu baax sëñ Modou nee na mi ngi joxe nuyoo ci bokkam yu tedd yi nga xamante ni ñoom la bokkal bis bi di ñaan ci daraje Cheikh Abdou Lahad te yàlla na suñu borom dool leen tawfiix te daw defal na ko ci barke Cheikh Abdou Lahad bis bi nag day bisum ndigal ndax ku tedd ko Cheikh na Ahmadul Khadim moo ko santaanoon ñu bis bi saabu delsee nañ ma ci santale sama borom ci dikkuk sëñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad gii Cheikh Abdou ci nekkam daan ko def ba jóge fi santaane ñu di ko def sëñ Modou Mbacké nag nee na mi ngi am ak cant waaye di ko dalee ci wéy juróomu tedd wa Cheikh Mouhamadoul Moustapha di ko ñaanal sunu borom guddal aw fanam te may ko ak wér moo ko magam ji tedd ja Cheikh Sidil Mokhtar di Cheikh Abdoul Ahad ñaan sunu borom guddal ko aw fanam ak mbooleem ñi bokkal Serigne Touba ñëpp di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha naal yim naalal maamam Cheikh na Ahmadul Khadim yàlla na ko àggale ni mu ko bëggee te bu geesee gis nañ ci barke Cheikhul Khadim sëñ Modou mooy nee na mi ngi am kontaante bu baax ndax bis bi ba mu taxawee ba tey mboolem ku bokkal Serigne Touba fekk nga ko fii xamal ko ni cant gi ñoo ko bokk rawatina mboolem ñi nga xamante ni ñoom la bokkal Serigne Touba ay bokki boppam bokki dëkkandoo yi ak bokki taalibe yi ñëpp ñëw nañu loolu nag xam ni ndigal Serigne Touba moo tax kenn ku ci nekk rek def ko muy sayte sëñ bi nag ni loolu ci jëy boppam day ak cantam lottu na ci waaye da koy bàyyee ak ki nga xamante ni moo santaane woon bis bii ak ki tax ñu def bis bi muy sëñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad bis bi moom attan na lépp noo ngi ñaan ci barke Cheikh Abdou Lahad képp koo xamante ni rek teew na fi sëriñ Tuubaa faj say aajo sayr ak baatin ñu di ko ñaanal jëmmam ji suñu borom gën koo yàggal mu yàgg ko woote ñu yàgg ko wuy si te sëriñ Tuubaa mi tax muy woote ak maamam ji sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad suñu borom defal ko tawfiix yu saxaadatu daare ni ñu barke borom Tuubaa kon daal xam naa ni sëñ bi moom lim ci yéene wax lépp maanaam dana galfan ci pour ma wax ci kàddoom waaye junj moom doy na borom xel waaw junj bu doy na borom xel ndax xelam dal na yaakaaram dolliku na ndax mboolem yéen ñi di ay mbokkam waa kër sëñ Sohaybu ndax sëñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad mooy suñu Sohaybu mboolem koo xamante ni sëñ Tuubaa Cheikh Sohaybu jaboote na la góor ak jigéen fekk nañ ko fii. waaw kon nag noo ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba barkeb Cheikh Abdou Lahad ak mboolem kum am mboolem kum bokkal yàlla na sunu borom dolli tawfeex bu baax rawatina bokki kër ma ñaawam yi sëñ Moustapha Sylla ak mboolem soxna yi nga xamante ni léegi lañ fi jóge boole addi ju bari waaxu dikk ne ko Mbàkke bis bi moom sunu bisa loolu am mbégte bu baax ndax sëriñ Touba day faral di wax ni nit bu amee bis te gisul ay mbokkam no xoolaat jëmbam so rawatina bokk nga xamante nag da ngaa bokk ak ñoom ba pare ñu bokkoo la ndax nit dana bokk ak nit ki te bokkoo ak moom yéen nag da ngeen ko mbokkoo xam nañ ni seen jëmm rek ak seen gu baax ak ko fi indi moo leen fi indi waaye nag moom ci jëmi boppam day nee na amul lenn lu mu leen di mën a faye waaye bàyyi leen ak borom bis bi muy sëñ Tuubaa Cheikh Abdoul Ahad wéy juróoma Cheikh Ahmadou Bamba ndax moom moo ne woon Abdoul Ahad mi am naa ci moom yaakaari sëriñ Tuubaa joojee nag yàlla na suñu yaakaar jëpp tàbbi ci biir ci barke Cheikhul Khadim waaleykum salaam wa rahmatulah ngeen baal na ko waaw gis ne asalem yaatu na waaye mbokki dëkkandoo yi ak li wër fii yëpp fii la ñu màggale ci kër sëñ Modou loolu ko waral waaw loolu day lu yomb layal la
ndax sëñ Modou moom sama borom dafa dogal ci tawfeexam mboolem ñi mu dëkkal nii kenn ku ci nekk ñëw nga fekk ko fii loolu nag li ko sabab mooy jëmmam ji rek du bor boo xamante ni bu ko waa koñ bi di lebel si bor la bu ñu koy fay si ndax kenn ku nekk ci waa koñ bi xam nañ ni du jëmmam ji kese moo fi nekk ci dereti Cheikh Abdou Lahad waaye mboolem ñi nga xamante ne waa koñ bi ñi ngi koy taxaw jëmmam ji di ñëw ci bisam bii jàpp bu ni dem nañ ko fépp loolu nag saa bu amee jëmmam jiyee tax kon noo ngi ñaan ci daraja Serigne Touba ñëpp yàgg ko fee ñëw te yàgg ko fee fekk te Serigne Touba mi tax mu ñuy jëf suñu borom may fay leen te fay ko ci barke Cheikhul Khadim. jërëjëf sëñ Khadim kàddu yi am na solo lool macha allah kon mbokk yi kàddu yooyu lañ jëlee fii ci kër sëñ Modou Mbacke monsieur Abdou Lahad mu mel ni macha allah mbokki dëkkandoo yi ak mbokki ko ñu rawatina tout tànk yi ñëpp ñu ngi fii di ko dundal ñu ñaan fekk ko at yu bëree bëri kon wéy leen di ànd ak ñun lépp loo xam ne tukkee na ci màgg gi dina leen ko dégtal ci Baol TV jërë ngeen jëf. jërëjëf mbokki internet Baol TV ba tey ñu ngi fii nag ci kër Serigne Modou Mbacke moom sëñ Moustapha moom Cheikh Abdou Lahad ñu ngi ci waañ wi nag ànd ak jëwriñ Serigne Fallou ak mbokk yi nga xamante ñoom la baaxoo àndal at mu ne ñuy taxawee liggéey bu am solo bi at yi yëpp ngeen di gis ñu ci ànd ak moom du dellusiwaat édition 2026 fas yéene ànd ak moom sëñ Fallou ñu ngi lay nuyu. Cheikh bi ñoo ngi lay fay. mu mel ni ba ngeen xëyee ba léegi yéen a ngi ci wàccaayu yéen a ngi ci màggal gi nekk ci berne yi ak fexe leele ay ñam ba ñëpp daal di kontaan naka ngeen ko waajalee ak liggéey bi ni mu demee. waaw ñu njëkkee ci sant yàlla azza wa jalla subhaanahu wa taala julli ci ab yonentam Seydina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhul Khadim comme ni nga ko waxee rek fekke nañ jàll leen édition daaw bi fekke ren ñaan suñu borom yàgg ñu ko fekkele di am mbégte ci teew gi ngeen fi teew. di fa séenee tontu laaj yi nga xam ne rek biral nga ko fii te mu jëm ci liggéeyu màggal gi. naka ngeen waajale berne yi ak mbooloo mi takk mi nga xamante ni teewee nañ fii ci kër sëñ Modou. ku ni màggal ni bernde te kër Sëñ Tuubaa baaxoon na moom saa bu ñu nee màggal rek des na ko waajal ci waajukaay yëpp def fépp fu mu war a matale rek des na ko matale ndax ku ni màggal ni bernde ni dallu ak ya ci aju yëpp nag kon lépp waajal na ko ngir bisub Sëriñ Tuubaa Cheikh Abdou Lahad bii nga xam ni. moom la ñu yàgg a teew di suñu mbégte ndax mbégte sëriñ bi rek mooy suñu mbégte te yittey sëriñ bi la kon nag yittey sëriñ bi dañoo war a ñor lool waajal nañ ko fépp nag moo xam ci dallu yi ci lépp loo xam daal aju na ci màggal daal préparé nañ ko ba amuñ ci genn gëlëgoose. sëñ Modou mu mel ni asalam gii boo fi ñëwee xam ne ñëpp dañ ko wuy si muy taalibe ak soppe yi mënu leen a xàmmee ñoom ñëpp ngeen fas yéene def organisation bu am solo loolu nan ngeen mën a defee nan ngeen ko mën a organiser ba lépp jaar yoon. maanaam mbégte mi am rek sëñ Modou nga xam tudd nga ko ndax kuñ ñi kan mooy sëb sëriñ ñu ni sëñ Modou ñu ne yaa baaxub sëriñ loolu ba tax na lépp loo xam ne sëñ Modou am na ko rek lu mérito la ndax baaxaayam ak wàccam ak yërëm taalibe yi ak yittey doomu aadama yëpp nekk yitteem sëñ Modou xamul du tàngam lu kenn. saa boo ko ñëwee ci moom jool ko say mbir su bu la gànteel rek xamal ne am na yitte yu ko ñor waaye fekk mi ngi man dina jóg ànd kook yow te loolu la ñuy doy ab sëriñ doy nañu sëkk di ko ñaanal suñu borom may ko fanu gudd lool bu ànd ak wér liggéey bii di sëriñ Abdou Lahad bii nga xam ni moom lañ ànd ak moom di ko liggéey ñu yàgg koo ànd mu yàgg ñëw jiite ñu yàgg topp ci ginnaawam ànd kook njaboot gi ak mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom laa bokkal liggéey bi di leen sant ci fànn yëpp rek bis bi ba mu amee ba léegi kenn tëddatul kenn nelawtul ngir sëñ Modou Mbacke kon nag ñun moom amuñu fayam dañ koy ñaanal suñu borom may ko fanu gudd ànd ak wér ndax sëñ Modou moom maanaam yaa baax daal buñ ñu woon mënta weesu dañ naan mënta weesu waaye mën na koo weesu kon nag moom dañ koy bàyyi ak suñu borom mi nga xam ne mooy lépp rek ba li mu liggéey sëñ Tuubaa Cheikh li mu yéene liggéey sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim suñu borom defal ko lu kaw a njottam te mu ànd ko ak mbokk taaliba yëpp ak njaboot gi. macha allah mu mel ni taalibe Serigne Modou bu yàq fuusee tuuti ab soppe dana jël place am loolu moom ku ay bët di xool da nga gis lu mel noonu. waaw loolu moom dinaa ci sawar tontu bu baax a baax mbokk taalibe yi nga xam ni maa ngi ñoom ñi ngi ànd liggéey bi waxtu wu ne jamono ju ne saa su ne maa ngi leen di fàttali lool naa liggéey Sëñ Tuubaa amul tànk kanam tànk ginnaaw la amul tànk ginnaaw tànk kanam la am te bëri ko ci mbartal la te Sëñ Modou Mbacke mii lebal na nit ñi teraanga yëpp ñëpp dañoo xër ci moom kon ñun ñi nga xam ne ñooy taalibe yi kër gi ànd ak soppe yi di liggéey nañ fexe ba di yëkkatindoo di tegatindoo ndax kër kat boo fa nekkee ñu la yaay jëwriñ ji wala yaa jiitu war ngaa tëddee njaaxanaay ànd ak ñëpp nag loolu ma waral suñu ànd bii nga xam ne moom lañ ànd ñaan suñu borom defal ñu ci tawfeex yu kawe suñu njottu ñu yàgg koo ànd yàgg koo fekkee ndax ab daayira kat jiite ko yombul rawati nag boo jiitee mbooloo moom boo ko jiitoo boo ko jiitee di nga gis nit ku ne nag yow nag yaay am sa muñ ndax ku boot bukki
xaaj baw la kon nag dañuy comprendre nante rek xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa moo mel noonu ñëpp xër lañ am ndax kenn ku ci ne boo seen bis bi yow yaa koy def ba mat sëkk nag ginnaaw suñu borom doole jooju joxuñu ko ñun ñëpp kon doole ji ñu jox moo ñu ñëpp ñu ànd booloo ndax a jamaatu rahmatun kon nag doole booloo goo nga xam booleen ko fas yéene liggéey sëriñ bi yàlla nañ ko yàgg booloo yàgg koo fekke ba kenn ko sa yéene ci sëriñ bi nga matale ko ci kàttan suñu borom subhaanahu wa taala. macha allah waañ wi ak tàngaay wi ak liggéey bi ni muy méttee mbokk taalibe yi nga ko àndaloon kàddu cant yi jëm ci ñoom. maa ngi leen di sant di leen gërëm ci biir ak ci biti ndax bis ba mu ñëwee ba léegi rawatina diggante démb ak tey nga xam ne daanaka mooy màggal gi tayiwuñ benn yoon lépp loo xam ne war nañ ko fi ay jumtukaay la ñu faral liggéeyee taxawee lañ ko ba mat sëkk ndax man daanaka dañ maa jiital waaye maa ngi ñoom ñëpp ñoo bokk yam ci liggéey bi kon nag dama leen sant ci jiital googu ñu ma jiital du dama leen ëpp xam-xam wala dama leen ëpp daraja wala dama leen ëpp lenn cër la bu moo xam Sëñ Tuubaa moo ma ko jox ma ànd kook ñoom puuk réew ma ci wanewu ma ci bàkku ma ci kër gi boo fu ñëwee mënoo xam kii mooy kii kenn ku ne jël nga sa jëmm dugal ko sa jëmmi morom ngir sëriñ bi kon nag suñu ànd boobu maa ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfeex yu kaw a suñu jot ba lépp lu ñuy yóotu ci ëttu sëñ Muudu bii suñu borom may ñu ko ñu fexe am comme niñ ko bëggee ndax damay faral di wax mbokk taalibe yi teraanga yiñ bëgg muy étage yeeg bato yeeg monument yeeg cinéma yeeg lépp nga xam ne ay xéewali àdduna la nañ fexe am ngërëm Sëñ Tuubaa ngërëm Sëñ Tuubaa saa buñ ko amee rek mboolem teraanga bu ñuy nit di sàkku ci àdduna xamal leen ci biir ñoo leen sant yéen ñëpp di liggéey yéen di leen jaajëfal ci teewaay bii ñu ndax yàgg nañ koo teg yàgg nañ koo fekke Baol TV di leen ñaanal suñu borom dafa leen ay xéewali yaatu ba léegi Sëñ Tuubaa bi seen loxo bii ngeen ci tàbbal ñëpp dégg leen fenn fu ne ci àdduna ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam barke Cheikh Xadim ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal di am mbégte ànd ak yéen liggéey bi di ñaan suñu borom fekk lañu ay at yu bëree bëri di nuyu sama mbokk taalibe yi nga xam ne ñoom laa àndal liggéey bi ndax su ma leen santee rek mel leen sant naa ñëpp nag kon nag ñu ngi wàcce suñu kàddu foofu ba déwén a jàmm wa kullu aamin wa antum bi xayrin wa salaamu aleykum wa rahmatullah.